histoire bi ma la bëgg netali diglu ko bu baax dina tax nga fonkat sa dëkkandoo japp ko bu baaxa baax ngor la woon ngor nak dëkk bi mu dëkkoon moom nak moo fa tane woon suñu borom daf ko dénkoon daanaka ñi mu dëkkandoo ci dëkk bi yépp moo fa tane woon ba tax na nak loolu waraloon moom mu bew daanaka daawul nangoo wax ak kenn bu rombaan waa dëkk bi sax ci pénc mi du leen faale day dem toog këram daanaka moom cundum moo fa dëkk duggante wut ak kenn duggul kër jàmbur demul dikkul saa yoo xamantene moromam yi nga xamantene jàpp na ne ñoog ñooma yam buñ musaane jóge beneen dëkk ñëw seet si ko buñ koy wax ne ko waayow doo duggante ak ñii nii nga def ak ñoom daleeni wax ah ñii day man duggantewuma ak ñoom ndax soxlaa lu ma leen dara awma ci ñoom yitte ndax maa leen tane foofu nit moom buy àndal day àndal koo xamantene moom moog mooma yam waaye koo xam ne amul dara day perte loo sa temps rek waaye dafa am bis nag moom góor benn bis boo xamantene ngelaw lu metti dafa amoon mu tàng lool daal di mbooya waaye ngóor nag daal di dem yor aw sawara daal di jëm këram bi mu demee nag mu daal di taar far kër ga daal di jàpp tàkk jëppet waaye nag ñi toogoon foofu ñu ngi laaj naan waaw saxaar see ñuy seen moom ban dëkk la ku nekk di ci jaaxle am ko daan ne ah léere dafa mel ne kër ngóor la ku am ko daan ne ah kee daal moom jërut kenn di dem këram comme koo xamante ne duggante wut ak kenn bi mu waxee loolu nag am ku ne nan fa dem rek ndaxte xëy na daa ruus nit ñi laa jàpp ne loolu moo tax dootul ñëw ci nit ñi di leen tudd am ñu ne ah kee daal moom jërul di dem këram ni ñuy toog noonu di discuté lépp kër gaa ngay lakk te lépp li ko yóbbee mooy ñàkkateeg nit ñi fenn daanaka biñ toogee ba mu yàgg nag ñoom ñëpp dañoo daal di daw wutali kër ga bi ñu demee daat koy jàppale génnale ko yenn bagage yi nga xamante ne mënta ñàkk a génn daat koy fayla lakk gi ba nga xamante ne fay na ba nga xamante ne lépp giif na bi lépp fayee nag ngóor daal di toog fi mu toog mënta siggi sax xool nit ñi mënta wax ak ñoom waaye nag ba mu toogee ba mu yàgg nga xam ne amul pexe dafa ne xaaral ma gëmmu daal di wax ak ñoom bi mu siggee nag lim leen njëkk a wax mooy maa ngi leen di jéggalu yéen ñi nga xamante ne yéen laa dëkkal sunu borom lim ma dénkoon rek moo taxoon ma fuuy bew jàpp ne du ma leen mos a soxlaal dara ndakate nit koo dëkkal ak lu mu néew la lu mu ñàkk-ñàkk bis dana ñëw da nga ko mos a soxlaal dara tey jii nag xamee naa ci ne sunu borom jàngal na ma àdduna fu ma tollati dinaay maslaak nit ñi dinaay dem ci ñoom di dikk tey nag xamee naa ci ne sunu borom rek moo dul soxlaal kenn dara waaye lu waay bari la du ñàkk di nga soxlaal nit dara te it nag dinaa respecté ñi nga xamante ne ñooy samay dëkkandoo kon nag ngal la waay yow mi nga xamante ne sunu borom daf laa dénk nga dëkk ki nit te ñoom amuñu dara bu leen xeeb ci dara del maslaak ñoom di wax ak ñoom ndax am day jeex te àdduna bii dañ fiy jóg bul jàpp ne mukk sunu borom li nga yor mënta xëy nangu ko jox leen ñoom lu ko ëpp foofu kon nag dëkkandoo daal jàmma ca gën moo nekk nii boo dëkkee ki nit na nga am ak ñoom jàmm ndax tey say dëkkandoo lépp lu la mën a dal ciw tiis ak luñ lañ ko yéene ak luñ la jéppi du tee danañ jóg ñoom ñëpp takku ñëw dimbali la kon daal dëkkandoo jàmma ci gën.